nii mu doxee ak fi mu àgg sëñ Tuubaa rek la. mbokk yi tey nag dañ leen a indil ak salaatu goo xam ne luy fari bàkkaar la donte sax salaatu yépp day fari bàkkaar waaye gii dafa am jagle ci loolu boole ci nag mu di la faral ay kabaa'ir maanaam bàkkaar yu mag yi. an-Nabhaani Yusuf ibn Ismaayil an-Nabhaani wax na ko ci Saadatu Daarayn mu ne salaatu gii boo ko waxee benn yoon rek benn yoon suñ borom subhaanahu wa taala faral la ñeenti téeméeri bàkkaar yu mag ñeenti téeméeri bàkkaar yu mag te sa dund gi moom xam naa li nga ciy wax li nga ciy def ci ay bàkkaar yu mag bu fekkee nag salaatu googi yaa ngi koy faral di def yaakaar naa doo ci am lu tol noonu ci ay bàkkaar yu mag yoo war a far ci salaatu googu kon salaatu googu lu jar a dëkke la ndax benn yoon rek nga koy wax sun borom subhaanahu wa taala faral la ñeenti téeméeri bàkkaar yu mag ñeenti téeméeri kabaayir. salaatu gi nag mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin as-saabiqi lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil aalamiina zuhuuruhu عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منه ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مسرورا مؤيدا منصورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله على ذلك.